Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf bomb buy waaj a kalaate ci loxo yi ñu ko yor loolee la journal Le Témoin xëy di méngale ak liste électorale yi ci élection législative yi yëral xët mu njëkku yéenekaay bi ñetti fan ginnaaw bi ñu tëjee des polices yi yéenekaay bi dañu waaye terewul parti politique yu bare coalition yu bari jàmm jeex na ci seen biir yëngu nañu bu baax a baax ndax investiture yi ak ni ñu tëddee anki yéenekaay ne ko boo ko waatee doo lakk investiture yi jur na ay ñëggi-ñëggi xol yu bari ci biir coalition wàllu Sénégal ak it ci biir coalition Yewwi Askan Wi ci biir wàllu Sénégal am nay responsable yu ñu fa écarté yoo xam ne nee nañu seenu doxin dalul am xel ci biir Yewwi Askan Wi parti bii di Avenir Sénégal bi ñu bëgg ñoom nee nañu li ñu leen def trahison la waaye Yewwi Askan Wi fayu ñu naar bi xoromam maire Grand Yoff di Madiop Diop anki dina kay nee nañu delloo na waaye Yewwi poste suppléant bi ñu ko joxoon La Tribune nañu Madiop Diop dem na yoonam suppléant bi ñu ko def ci liste départementale bu Yewwi Askan Wi moo ko neexul Source A nañu fi ñu nekk ni kay dënn yi jóg bari na ne boo yëree groupe WhatsApp bu Yewwi Askan Wi ci nga ciy xam dara Amidou Dat Moustapha Guirassy Mamadou Thiam Djibril Diop Maître Moussa Diop ñoom ñëpp a ngi ŋaaññe ko jébaane ni ñu doxale investiture yi ci biir Yewwi Askan Wi Les Échos bind ne Yewwi tas na kii di Moustapha Guirassy bokk ci coalition Yewwi Askan Wi maire ba futt la def nee na invenu comprendre ñu jël ay militants teg leen ci kanamu leader bu ci mel ne Serigne Mansour Sy Djamil mbaa ci kaw Cheikh Bamba Dièye mbaa ñuy investir ay nit ci liste yi di fi bàyyi ku mel ne docteur Babacar Diop njóobeen beneen di Madiop Diop maire Grand Yoff nee na gaay mi nañu tëye seen investiture moom moo mag poste suppléant Abdou Karim Fall moom yéenekaay bi di Les Échos nee nañu ay farandoom ñoo ngi xataraayu lool ak loolu ngir mer mu ñu mer ci ni ñu def seen waaji ci investiture yi ginnaaw investiture yi mu des nag léegi contrôle parrainage yi Sud Quotidien dañuy wax ci xëtam mu njëkk ne fa la danger ba nekk nag ne ci parrainage yi ñu contrôlé gum gis nañu ca ne waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi jàll nañu waaye waa Wallu Sénégal ak waa Gëm Sa Bopp dañu leen recalé liste yi ñu recalé Sud nee nañu seeni borom am nañu ñaari fan ngir lijjanti seen bopp Le Quotidien tudde ko deuxième tour ci ñoom Abdoulaye Wade di waa Wallu Sénégal liste parrainage yi ñu yóbbu woon 30 millions lañu leen walideel ñu war a wuti lu ko mottali fi ak ñaari fan ñaari junni parrain yéenekaay bi tax ñu recalé leen waaye ñoom d'accorduñu ci machine bi wàññi parrainage yi ca direction générale des élections lañu ko ji ñeneen ñu machine ba amee rëq-rëq léegi nag li ñu fas yéene moo di dem ca yoon lijjanti mbir yi Tribune nañu muy Gëm Sa Bopp di jàmmi gox yi nee nañu tey ji 3 heures ci ngoon danañu dem ca direction générale des élections yóbbu fa ab lettre ñaxtu dem ci ministre intérieur jox ko moom it ab lettre ñaxtu mu di lettre de contestation Bougane Gueye Dany li ko yitteel jamono ji Tribune nee nañu moo di opposition bi gagné Macky Sall ak waa këram waa kër Abdoulaye Wade yi di parti démocratique Sénégal ak seeni alliés yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne bu ñu moytuwul ci waat wootee député yi la ñu jëm ndax ñoom it dañoo rejeté seenub liste assemblée nationale bu nar a tàng jër journal L'Info nee nañu mooy xaar Macky Sall ndax ñi ñuy dégg ne ay candidat lañu bu ñu faloo ba dugg assemblée nationale mooy tukkiteel àdduna ci pouvoir bi ne Ousmane Sonko Barthélémy Diaz Déthié Fall Aïda Mbodj Guy Marius Sagna ak Bassirou Diomaye Faye ku nekk xam na ne duñu maye dara Thierno Alassane Sall waxi nopp ndax bopp la te ku dëgër bopp la Waré Sarr ak Mamadou Lamine Diallo ak compagnie yi ñu àndal ci wàllu Sénégal ñuy opposition bi gën a ay ci waa Benno Bokk Yaakaar ci assemblée nationale rawatina bi nga xamee ne ñu mel ne Pape Djibril Fall ak docteur Mohamed Diallo war nañoo ñëw en renfort urgence ca dëkk bii di Keñeto Jaaxa ubbi L'Observateur lu mat fukki doomi aadama ak juróom-ñett yu dëkk ca dëkk ba lañu buub yóbbu l'hôpital cere ju ñu lekk moo leen ko jural ba tax ñoom ñëpp ñu mujjee urgence. transfert d'argent bi wóor cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel duggal ci www.senegal7.com ay information yu wóor man de maa ngi application Sénégal 7 lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng bi te nag application Sénégal 7 am ko yomb na da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.